بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. بوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نغي فاسيني نيوغي ييت سي سن نيميرو 981 بعون الله وتوفيقه دي سار مبوكي تشكر سبا ييب كي ياكل غي نكو ياتال دولي غي خامني ني نكوي دولي نو اندك نيوم تي fatli gi rek ndax ce sunu mam moko da wax serigne abbas sall sunu serigne de len wagnu wara tawi te yok yete bi ndax gis na ni jamono nit ñi ñi upp ci ñom dañu yewul nit nak buy nelaw nga bëgg mu yew te wara yew nak te nelaw ye di nelaw wi ngañ koko dang koy ye waye senegalé nakare ye Cheikh Malick Tidiane radhiyallahu anhu si lum da wax fi neena Senegal ngay ñew diko yé neena yow mu koy yé mu jël def la ngegenaay neena fasu yé né nelaw xol mo misal rek kon ñu fokk ñu yaatal yété gi ndax ñun seeni ndaw lañu rek yo xam dañuy wax ci walu gogo ci mawdo bi ñu tollu nak lima non sakku dembit ma ngoy fatali ci groupe yi ni koy duggal dal bala ñu am 1000 te ñi koy bëgg am inshallah buñu mëna jot tri groupe yoyu ak ñi koy duggal ci groupe yoyu mo xam la ng ko jox mohammed lay wala chabu jël sil dal wala ng jox mako baxna bu melni non waxtan ci gëm ab dogal ak li sun borom atté ci ñun te laaj bi jëgë won ci waw naka la nit def bu mucc ndax gamu ba legui nong ci walu jikko jikko yakkor ba taxna amna ñu mu xawa tital ñuy def bu mucc ñu ñew ba ci nak gëm ab dogal ben bokk ni waw legui ginaaw mom jambi ci biiru yaayam ci lay suñu borom di bindé ëlëk ni mi mel suñu borom mi nga juddor mu bolal ak banex ak iblis ak aduna ak sa bakkan comme niñ ko waxe ci waxtan yi mo melni kon nit laal danaka lu responsable ci ay mbiri bopam akay borom xam xam yi dañu leral bu baax li ngay wax muy shehwa muy banex sunu borom ay jumtu way la yumbi di jox ko nit bimu ko fi wacce nit yu lutax mu meuna nek ci kaw suuf dund fi dund gi xamni moy dund gu yella bolé yonenté di len yonni nak ñu ñew di ñu wax li yalla bëgg ñu nekk ko fi térénu li yalla bañ ñu nekk ko fi dignu li ñuy jël ci top yalla waye tekkunu liñ mëna fekk ci moy yalla lolu kay lérna yonenté bu mësu ñew ci lolu lay woté kennal yalla tek fele ku man sa morom duma tek fele jël sa morom jam def ko jam yow nga nekk sangam ci sa koko dang ko fe fek appelé woko dara nit nga muy nit kon joju diné mom la yalla yundi won adama alayhi salam ba ci akhiruhum wa afdaluhum sayyidul khalq sayyidina muhammad mom mi nga xamni bam ñewé woté gis nga ko ba tay ji banex woom nga wax nak ak bakkan bo demé ci cheikh lou bamba mi ngi wax ni mom day ñent non yi nga xamni mo nek ak doom adam lool bu ci nek neena la ngay fex ba ngannaay limu yott neena nga dam ko yak ko jël non bi neena nga tejj ko ci kasso lool na xagn la bu suba nu ñew ci am nuñ koy defé bo lo xam yu wax nak ci yi ñu yalla jox neena dako bolek lu am solo moy am xel xel mim ko bolal moy tax nak kon non noy responsable bi ndax xel momu mom la xagn bayima yi joxuko jamaat yi nit rek mo completer nonu gis nga waxana li nit am te malaika amuko jinna amuko rab bayima yi amuñuko yalla mi tan nit nak mu gënal ko yalla defal ci nga bokku ci xetu sayyidina muhammad jikko yakku fokk ñu war di fatlante ñuy def bu jikko yi defaru
nga fexé defar ta xol ndax xol rek moy li nga xamni mom la borom bi wax ni bu jamm bi ñewé yomal xiyam kat dara du ko fa jariñ ci dom ak alal ak lepp luddul xol bo xamni dafa muccu ayib dafa set ci ayib yawma la yanfa'u malun wala banuna ila man ata Allah bi qalbin salim xol bobu nak yimtu ayi ak sam xel ci nga mëna jaare ba defar xol bobu deug la suyna linas hubbu sa'awatin min an-nifa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fidda wal qayl al musawwam wal an'am wal harsi dhalika mata al hayat ad dunya walika 'inda wallahu 'indahu usnul ma'ab sun borom mo binde nit mu beug ma banex lol waye beug ay soxnu bari beug ay dom ay étage ay auto yu rafet beug tak wurus khalis ak duru keur ak lolé mu am ci waye nak digënté banex ak jambi ginaaw bo xamé ni yenenta sallam dafa waxon nak ni kess bo xamné Usama ibn Zayd moko netti mu wax ni alayhi salam neena ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa rawahu bukhari neena man day bayu wuma fi lu gëna reuy fitna ji nga xamni mo gëna mëna lor goor ñi ci neena mom moy jigen neena amul fitna ju gëna mëna yaqal goor neena lulul jigen Allahu akbar kon bu goor fego yalla tan lono ko lu mat ñenti jeek bu ci mané def bu mané am ñenti yépp wala bu mané yam ci ñett ya wala ñaar ya wala benn ba koku fitna ji mom bokku ci kon koy ab juut wurtu bokku ci fitna joon ginaaw bu waxe na jigeen wara mel yow jigeen nga baña bokku ci jigeen ñooñu nek fitna ci kaw goor ñi yow goor nga baña bok ci goor ñooñu nga xamni jigeen fitna la ci seen kaw ndax lan da nga febu def li sun borom wax gën goko benen bi abi sa'id al-khudri moko netti jele ko ci alayhi salam mu wax ni itaqul nisaa fa inna awla fitnatin bani isra'ila kanat fi nisaa bobu ra'u muslim na ngeen moytu na ngeen ragal na ngeen moytu jigen ñi ndax kat fitna ji jëk arrivé banu israïla seen njaal benu fitna neena moy jigen ñu señ tuba waxon ci ni iman ak islam ak ihsan lu ne dana fi joge waye lu ne wax na la ko fi jël dama japp ni defna dafani iman alal dana ko fi jele l'islam tuba bi dana ko fi jele ihsan jigen dana ko fi jele ñett yi dal dama fekke jaawlu mako dal dana ko fal li net li fi waye lu ci nek non koy dund te lu ci nek rek buñ lako leralé rek nga dal di d'accord buñ né jigen ñi nak ngal islam dal deug rek dafa yeb jigen dedet jigen ñamel nona lay wax jigen ñamelagul nona day bañ ñu mel nona bu ne goor ñi nangam goor ñamel nona lay wax waaw islam dafa fasaha alquran dafa fasaha waaw motax mu nek teelu sun law waye nak nek zarful ulum don teere bo xamni mu fasiru ne wax nañ ci lu ne ñi def ko fan wéri xaj ñi def ko fukk xaj ak nangam te kenn mënu ko jéxal ba légui wallahi l'azim waw kon bodé bo so xolé li mu wax rek yow nga génné sa bop ci ñooñ abdullahi as-samad az-zaid da la wax ni man lam ya'lam anna shawatu fuququn fa huwa la'abun waw
neena kep ko xamni xamoni banex yi yalla sakal nu bole ko ak non dey lu diko banexo neena ay fiir la de neena ku ko reere nak neena yow da ngay fo rek da ngay fo ay pièce la yo xey man nga ci tab bi nga yakul ci waye nak boko xame da nga ko jël nga jari ñoko nak amna ko wax ci ñom ni isa kanita sawatu bi asil khutura kon falima sa khulqat fina aslan muni waw ginaaw li di banex danger bi la am lutax legi ñu bindal nuko cheikhul islam niko ibnu taymiya dal di wax ni inna la khalaqa fina shawat wa la fat linasta'in biha ala kamal masalihina fa khalaqa fina shawat al akl wal lathat bihi fa inna dhalika fi nafsihi ni'matun wa bihi yuhsalu baqa'u dhurumina fi dunya wa kadhalika sa'at al nikah ba waxti jeex dafa wax ni yalla sun borom dal da no binde banex mu don luñu banexo diko dimbandiko ci mana compléter mana matal ni ñuy defare sun aduna ni ñi yewene la sun mbir ak sun bop mu bind ci nun li di banexu lek neena mu neex ci yow mu don lo xamni xewal la guy tax sayra mana dund ci kaw suuf ba li nga bëgg amal nga diko amal niki non neena banexu seyit non la ko sun borom defé mu bolé ko non diko banexu muy xewal ci nun neena lolu moy tax jurenté bi askan yi di am nga am ay mam ñom ay mam ñuy topanté di jurenté di doon ay famille gis nga ko neena lolu muy katanu doolé jo xamni yalla moonu digël lolu aw den tenena lolou nak ñu man ci am nak sa'adatu dunya wal akhirah kon wakuna min allasin anama law alayhim ni'matan mutlaqatan kon yalla dafno dox xewal yoyu bayiko ak nun buñ ko jëfëndiko ci li yalla téré ci lan lek lu yalla haramal nan lu yalla haramal sey bu yalla haramal neena kon nek nañu ay way toñ no toñ ci lu bop aw buñ ko jëfëndiko ci lo xamni ëppal la ci walu jigen ni batay nonu kon nu ni def dana wara doon ñu waxe dañuy digg doomu ginaaw équilibre bi sun borom wax loolu doy nañ sëkk na yam ca moy tax lu nekk ci shakirina li ni'matillahi muy ñuy sant xewul sun borom soono taala xolal ki nim ko jangale ngo ko kon kay ki doon lañ lutax yalla bindal nu banex yoyu nun duñuy bayima duñuy malaika waw malaika bu ñewon fi ci kaw suufit njari yi fi nek ni mu ko jariño watax sun borom di tan kenn rek mo man exploit li ci kaw suuf moy nit muy doom adam waw te confirmation bi mi ngi ni waw kon fokk bokal ci nit ñi nga xamne dañu ñew ci kaw suuf ngir dafar waye ñewuñ ci kaw suuf ngir yaq waaw kon nga bo setantale rek ci suñu borom ñi mu composé def père bi goor ak jigen duggal ci ñom bëggante ku ñuy bëggante ngir ñu mëna sos ab famille waye am luñu wax shahwa ak mahabba mu boole len ko ñom ñaar ku ñu amel ko sa morom ba li di am tay ji di am muy ay famille yépp xewul suñu borom subhanahu wa ta'ala waye bu nu joxon xel ba pare bayinu terul aw yoon nuy takante di seyante kon rayante bi dina gëna bari par famille du am yeureumante du am nizam bu mëna tax nu mëna nek ci kaw suuf ak jamm du am mukk dedet du am mukk kon xewul la suñu borom def aw hikmam ci le bind adam al islam mu am ay dom ay seut waye naka jek bam bindé adama dugul ko aljanat yent yi ni wax yépp mi ngi ci digënté ak adama muy shawa ak hawa ak yu mel non nit yalla ñom dañuy jàngalé ci seen bop seen di jëf ay jàngala xol ci yoyu nga wax muy ñent non yi wër nit Seigne Touba lim ci wax
دفعني جاورت بالفرقان ربي المعين وهي ملكت نفسي وصحصحت العين لول لول موم ييتال ملكت نفسي نانا من داي مومنا سما بكان ديكت كون بكان بي نيك الاماره بالسوء موم لغي بكان بوبو لغي موم نوت نكو با بكان بي نيك نفس الراديه مرديه نيك نفس كامل نانا من مومنا سما بكان بكان كون منوت كو سرامبي موم ملكت نفسي way wa sa tulayin ki kenn mu nta jarino muy iblis nak sa borom dafa mako dakal mom dafa mako fegal don nak mo jafé mom mu dess ñaar mu ni akhastu min dunya uzadi gis nga aduna momit ap non la zadi lil jina neena aduna mom lo gis mako ci def lumay yobbu lo ajenal moy lo am jarign la euleuk ah wal khadili hawa wal safal jina li di banne nga xamni nak kuko top ku ne dalay yobbu sawara man moma top mom mom dañ mako womatal mu top ci sama ginaaw gis ko ko munu ba taxna wali safal jinan neena selu xol ñel na mat lo ngi waxon ni yawma la yanfa umarun wala banuna ila man tallah bi khalbin salim legi kon mu am khalbun salim mom tabarakallah kon am jangale ngok mo xamni buñ ci delo ñun dañuy daldi am ab dimtu way wo xamni ci lañ ñi sogo defaru ci ba bës buñuy faatu ñu am khalbun salim waye nak feng jeng yi ak sos yu bari yi ñu duggal diko duggal ci kër yi mag ñi tarixa bu ne am fa ño xamni ñay wote woni legi borom tarixa buñ sax ñom ñoko fete kaw legi ñu sos ci yalla wote ak nubuwa teggul fenn kon waxtu jotna rek balu jam inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.